سميعا صلوا على مصطفى يا كل ما صلوا على المصطفى يا كل من سميعا صلوا على مصطفى يا كل ما سمع سميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب asalaamaaleykum waa Sénégal mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di leen balu xaq di leen bal xaq di ñaan yàlla nañu yàlla boole baal mbokki téléspectateur u Jama TV yëpp tey ñu ngi ñëwaat fii suñu émission bu mag bi di émission diwaan bi tey nag yàlla dogal ñu ciy dagal tàggkatu yonent yi mag dëkk fële ca boori yëmbal ñu gën ci xam Xaaji Pape Gueye ak Xaaji Njaga macha allah kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo kilifa diine yëpp di ci jiital Serigne Babacar Sy Mansour mu yóbbaale mboolem kilifa diine ak Serigne Mountakha Bassir di nuyu nag sunu buntu ci kër maam Seydil Xaaji Malick di Cheikh Seydil Mouhamadul Mansour Sy Jamil di ko ñaanal yàlla gudd fan bu ànd ak barke suturo teraanga yàlla aar ko sàmm ko làqu ko fa yàqeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek mbokki jullit yi ñu teewlu émission bu mag bii di émission diwaan bi noonu la ñuy nuyoo nag borom kër gi xaaji wuri di ko ñaanal jàmm gudd fan ak sutura teraanga gi yàlla na yokku ta sax ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag noonu la ñuy demee ci hôpital yi nuyu ñi nga xamante ni ñaanal leen yàlla ñoo tëdd hôpital di ñaan yàlla na yàlla fëgg seen bopp ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ñuy ñaanalee way dawli di leen ñaanal yàlla na leen yàlla jéggal te yërëm leen bi jaayi nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam duñu nuyu mboolem ki ñuy seetaan ak di ñu teewli ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay di ñaan yàlla ajjuma ju tedd ji yàlla nañ ci yàlla defal jàmm yàlla nañ ci yàlla defal xéwal yàlla nañ ci yàlla defal sutura ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah di nuyu mboolem kuy liggéey ci kër gi góor ñi ak jigéen ñi mag ñi ak ndaw ñi mboolem ustaas buy liggéey ci kër gi rek ak journaliste yi ñu ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay di la baalu xaq di nuyu waa Yaraax montagne 6 bi nga xamante ni foofu la ñu jóge di nuyu sama yaay di nuyu sama soxna ak mboolem sunu waa kër rek maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar kon bu ko defee rek loolu moo nekkoon kaddu nuyooy di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla nañu yàlla may ñu mottaleeg sunu sago ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo Xaaji Pape Gueye ñu bàyyi ko mu nuyoo mboolem ku koy seetaan rek salaamaaleykum Xaaji Pape ñu ngi lay nuyu. waaleykum salaam wa rahmatullah alxaaji Jaw Jamil maa ngi lay ziara maa ngi lay bégee dëgg la di bégg wax dëgg yàlla ci émission bi dëgg la di nuyu mbokki Jama TV yëpp di leen ziara di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre émission bi direct ci YouTube bi lay ndeysaan wala sax ci canal bi wala ci Instagram wala ci Instagram bi ba Facebook mooy ci plateforme bu mën a doon wallaay ndeysaan waaye di nuyu ki nga xam ne wax dëgg yàlla nag tey suñ ñëw fii yàlla nga ko jaaral ci moom muy soxna Xadijatu Diouf wallaay ndeysaan nga xam ne suñu soppe la suñu xarit la nuyu baax mbooleem waa Mawrid Zaman wallaay waaye nuyu ñu ngi ciy jiital nag sunu wayjur yi ginnaaw bi ñu ci nuyu xalif général de Tidiane ndax nag ñun lu am rek Tiwaawan la wallaay ndeysaan bañ leen jiitalee nuyu sama yaay ji nga xam ne wax dëgg yàlla nu ma mel mooma muy Adja Marème Seck ñaan yàlla may ko gudd fan yàlla may ko wér barki yonent bi salaay salaam macha allah Haaj Pape nuyoo bi am na solo yow tamit di la sant bu baax a baax di la gërëm ci disponibilité bi di la ñaanal yàlla bépp am daax boo fi yëkkati rek yàlla na ko yàlla def yiw sotti ko ci dëkk bi sotti ko ci kër gi ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam macha allah yàlla na la yàlla lafal cat kon bu ko defee noonu la ñuy nuyoo ki nga àndal di Xaaji Njaga Caam nekk moom tamit ku baax nekk ku oyof macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi ko mu nuyu Xaaji Njaga aywa bisimilah. waaw asalaamaaleykum. mbokki Sénégal ñu ngi leen di nuyu. di leen ziara. dëgg la. wax dëgg yàlla di kontaan tamit. ci émission bi di Jama TV. wallaay macha allah. émission diwaan bi. waaw diwaan bi. ndeysaan macha allah yàlla na yàlla barkeel. allahumma amin macha allah kon bu ko defee rek ñu ngi lay fay nuyoo bu baax a baax a baax bu ko defee di sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaan yàlla mboolem ku ñu bëgg a seetaan rek mun nga ñu teewlu ci Facebook bi ak Instagram bi ak YouTube bi macha allah ku fa def rek di nga seetaan suñu invité yu mag yi nga xamante ni ñoo bàyyeekoo fële ca yëmbal di leen ñaanal bu baax a baax a baax gudd fan bu ànd ak barke sutura
yàlla aar leen sàmm leen làq leen fa yàqeegul ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. noonu la ñuy dollu rek ñaanal ki nga xamante ni mooy Serigne Babacar Sy Mansour naal yi mu naal kër baayam ak kër maamam bu tedd bi yàlla na ko yàlla mottalil ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba jumaay maam Seydil Hadji Malick bi nga xamante ni sumb na ko yàlla na ci jiite te ñëpp fekkee ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon bu ko defee rek noonu la ñuy nuyoo nag ki nga xamante ni nag mooy soxna Aysa Rasoul mi nga xamante ni moom moo nekk fële ca mbékkitu Cheikh Al Khalifa nekk fële sa Dakar soxna Aysa Rasoul nekk suñu soppe nekk suñu jigéen nekk suñu lépp nekk ku baax di yëkkati teraangam di def ci ñun di soppee Serigne Babacar Sy bi nag Sidi Fagay Demba mi si jawaar borom bonde carré bi 55 centimètres doomu Roqee Njaay ji Ali Boy mi ci Sambay Naar juwaale Sambay Naar kooku soxna Aysa Rasoul la ñu ngi koy nuyu bu baax a baax di ko sant di ko gërëm kon bu ko defee rek dañuy teewlu Haji Pape bu ko defee mu bégal ñu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu ko defee Pape aywa bismillah. rabbi faghfir liman anaba ilaykum Mamadou Lamine rabbi faghfir liman anaba ilaykum Mamadou Lamine wa anibu rabbi hawa kulla sirri jalla jalaaluhu rabbi faghfir liman anaba ilaykum jalla jalaaluhu rabbi faghfir liman anaba ilaykum Mamadou Lamine wa anibu rabbi hawa kulla shay jalla jalaaluhu anta rabbun mawlana ilayka ma'abun jalla jalaaluhu anta rabbun mawlana ilayka ma'abun jalaaluhu كل عيب فاستر لنا أي ستر جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليه جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله وأنيب ربي حوى كل سير جل جلاله جاءك العبد يستغيث لفضل جاءك العبد يستغيث لفضل جلاله والثناء مواهب منك تجري جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله وأنيب ربي حوى كل شيء جل جلاله كيف يأتي يعضى إليه نداع جل جلاله كيف يأتي يعضى إليه نداع في فعال أجريتم لقادر جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليكم جلاله وأنيب ربي حوى كل سير جل جلاله يا مرادي فلا يكون سوى ما جلاله يا مرادي فلا يكون سوى ما جلاله أنت خاد حكيمه كل دار جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب أنا صفي محمد لمن ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله وأنيب ربي حوى كل سير جل جلاله ربي آهن من ما مضى من زمان جل جلاله ربي آهن من ما مضى من زمان جل جلاله وأوان ضيعت فيها بعمري جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله
ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله وأنيب ربي حوى كل سير ممنوع من أنت خادر لي النجاح ونصر أنت خادر لي النجاح ونصر جلاله كل يوم ستوت فيها لأمري جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله وأنيب ربي حوى كل سير حليفا بيسن ربي يسر لي الأمور بلطف جل جلاله ربي يسر لي الأمور بلطف جل جلاله وجميل عن صعوبة عسري جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليكم جلاله وأنيب ربي حوى كل سير خليفا بيسن وبأسمائك العزيزة جلاله جلاله وبأسمائك العزيزة جل جلاله وتجلت توسني كل خير جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليه جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك خليفا بيسني وأنيب ربي حوى كل سير خليفا بيسني فصلاة الإله في كل وقت جل جلاله فصلاة الإله في كل وقت جل جلاله والسلام على من أكرم نجري جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليه جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليه جل جلاله وأنيب ربي حوى كل سير جل جلاله مع آل وصحبي على خوم جلاله مع آل وصحبي على خوم جل جلاله من أقاموا ديانة ما جري جل جلاله ربي فاغفر لمن أناب إليك خليفا بيسن ربي فاغفر لمن أناب إليه جل جلاله وأنيب ربي خوى كل سير جل جلاله مع آل وصحبي على خوم جلاله مع آل وصحبي على خوم جل جلاله من أقاموا ديانة ما جري macha allah Haji Pape way wi neex na trop macha allah wu neex na te am na fasaaxa te dib na te ku ko dégg rek di nga xam ni jàng rek moo am solo macha allah yàlla na la yàlla defal jàmm yàlla na la yàlla sàmm amiin incha allah yàlla na yàlla gën a wéral baat bi amiin incha ci allah barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amiin incha allah Haji Pape bëggoon nañu xam way wii nga way kan moo ko bind ak lan la ci jublu bëggoon nañ ko xam. waaw alxaaji Jaw Jamil dëgg la. ñu ngi bëggati loolu wax dëgg yàlla. laay ndeysaan question bi am na solo. dëgg la. woy wi nag ko dégg ni ma koy woyee rek xam di nga xam directement ki ko bind ndax maa ngi koy wax ci biir woy wi. dëgg la. ndax maa ngi naan Xalifa Mbay Si nee na. dëgg la. sëñ Babacar Si nag bi tawassul bu am solo la. ndax tawassul la boo xam ne. moom sëñ Babacar Si digganteem ak boromam direct la. waaw dëgg la. ndax it Seydil Hadji Malick Si radiyallahu taala anhu. dëgg la. day faral di wax ne. yonent bi salaay salaam mooy bunt bi nga xam ne mooy jaaruwaay pour dem ci yàlla. wallaay ndeysaan. moom la sëñ Babacar Si doon feddali fii. ci wéy bu am solo bi di rabbi faghfir liman anaba ilaykum bi. ndeysaan nga xam ne dafa jàkkaarloog boromam. di ko ñaan ci ay ñaan yu rëy yu am ndax yu am solo. dëgg la. ñaan gi benn bis dama koy wéy. ndax ñu ngi ko
dégg suñ papa dut kenn bay di ko jàng. di ko woy ndeysaan. mu neex lool nag wax dëgg yàlla. bi ma koy jàng benn waay ne ma tawasulaat bii aajo boo amati. wallaay ndeysaan boo koy jàng rek dee ko ci yéene. ndax loo ci yéene rek yàlla defal la ko. dëgg la ndax ku ne xam ne sëñ Babacar Si mi bind xasida bi. dëgg la jiboo nag boroomam ba. lu mu xalaatoon rek yàlla defal ko ko. wallaay ndeysaan waxuma la nag lu mu bind di ci ñaan yàlla. kon yàlla nu yàlla taas ci barke moom. allahumma amiin seexul xalifa. moom seexul taas xalifa ñu ci barke xasida bi ñu doon jàng léegi incha allahu rabbi. macha allah moom Cheikh Seydi Aboubacar Sy moo bind xasida bi jagleel ko kan. waa di ci bàkk boroomam. da ci doon subhaanahu wa taala. subhaanahu wa taala. ndeysaan da doon bàkk. ndeysaan di ko ñaan. dëgg la yàlla mi nga xam ne moo am lépp. dëgg la ngir yàlla defal ko ko. wallaay ndeysaan mi ngi noonu. macha allah yàlla xeeb dolli ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek am na solo yàlla nañu yàlla may dégg ak topp. amiin ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. amiin neex na trop macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la waat nga duggaat ci beneen bayit wala nga duggaat ci beneen way macha allah bëggalee ko mbooleem ki lay seetaan rek aywa bismillah. fa inna diina rasulillahi fiihi lana mamadoonu gën ndeysaan xallul mashaakili dunyaha wa uxraha ana waa kër sayduna muhammad fa inna diina rasulillahi fiihi lana mamadoonu gën est-ce que xallul mashaakili dunyaha wa uxraha ndeysaan kaana najaibuhu tadri bi suratiha yow sayra sawaarixi adnaha wa aqsaha hadi bi bukratiha est-ce que هذه بحرتها ممدو ndeysaan هذه بحمرتها هذه بوسطها هذه بظلمتها إن يسكنون لها dëgg la أكرم بظلمتها أكرم بسكنها والصوم ذكر للأيام الخبور لهم ndeysaan وفي الخبور لهم أهل بزلفاها moo tax jaw jamil Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum yàlla na yàlla dolli leeram allahumma amin Serigne Cheikh Tidiane Sy nee na yow mii ne ci àddina ne doo julli doo woor ne bul na xasee dugal biir bàmmeel boo daawul julli su jóot nga te balaa nga sigi yawmal xiyaam dëgg la nee na yow mii ne ci àddina ne doo woor ndeysaan bul na xasee dugal biir bàmmeel sa koor tàmbali na te balaa nga ndogu yawmal xiyaam moom la naan wa sawmu zikra lil ayaami alxubuuri lahum ndeysaan wa fil xubuuri lahum ahlun bi zulfaha wa jacal zakataka ndeysaan ruuxam bi musaahamatin inna zakata lawla waskaha وفي النجائب للأخلاق تنظيمة وفي الصيام لنسل الماء أعناها وقبل ذلك سر من شهادته إن الشهادة إمداء لجلاه الله أكبر الله أكبر الله أكبر والإسلام ملته يوم والمصطفى من جميع خلقها الله أكبر والإسلام ملته يوم والمصطفى من جميع خلقها صليا يا إلهي واجزيا أبدا عنا محمدا المختار في الخدم وسليا يا إله
يا أنا محمدنا المختار في الخدم وواجب تحت هذه المحبة كذا اتباع الذي ياتي من الأمم صليا يا إلهي وجيا أبدا محمدنا المختار أنا صبي لها العلامات خالو إن أعظمها تعمال سنته من جملة الأمم صليا يا إلهي يا محمدنا المختار أنا صبي وليس نفع على هوب بلا مال واتبعا سنة المختار تغتنمي وسليا يا إلهي وجيا يلا نغنيا محمدنا المختار أنا صبي وكسرة شوخي في لقيا لسيدنا من العلامات هبزي ذاك ذا الأمم وصليا يا إلهي يا محمدنا المختار أنا صبي وكسر ذكر صلاة ثم نصرة دينه تخلق ما قد جاء من شيمي يا إلهي وجيا يلا نغنيا محمدنا المختار أنا صبي تعظيمه واتزاز حين تذكر حب القرآن وأصحاب له الكرم يا إله سنغبا غمدنا محمدنا المختار أنا صبي إن القرآن هو الميزان تعرف منه ما حويت من الأشواخ والصدم سليا يا إله سنغبا باغ مدينة محمدنا المختار أنا صبي يا من يريد جنان الخلد يشكر فخادما طلب المفتاح تحترمي ليا يا إله سنغبا غمدنا محمدنا المختار في الخدم. macha allah aji Pape way wi neex na trop macha allah am na sens kon bu ko defee rek
mboolem téléspectateur u Jama TV ku ñu bëgg a jot rek pour barkeelu ci émission bi rek mën nga woote ci numéro bii nga xamante ni ñu ngi la koy jox di 78 116 82 38 78 116 82 38 ku ñu woo rek di nga jot ngeen a barkeelu ci émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi ñu dalal ci ay tàggkatu yeneen yi mat ñi ngi seen oustaz xam naa ñàkkul que ni dinañ ko dugal léegi incha allah bu neexee yàlla kon bu ko defee Haji Pape macha allah way wi neex na am na solo di ñaan yàlla rek yàlla na yàlla barkeel yàlla na yàlla sàmm yàlla na yàlla aar ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek ñu bàyyi la rek nga duggaat ci beneen buyit balaa oustaz di ñëw أسبل علي رداء ستر يشملني ووالدي وأشياخي مع الحشر ورقنينا على نبي وعليه لا إله إلا الله سلام ربنا دائما إفلني aywa Pape nga baal ñu jël ki nekk si ligne bi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waaw kooku dem na xam naa bu ñàkkul dara. narjuka ya rabbana fi kawni xidmatina bidaatan ghayra muzjatin لنا على نبي وعليه لا إله إلا الله سلام ربنا دائما جمعتي في الله ويلا وبعت يا ربنا بيع الفضول فكون مجيزا ربنا بالمام برمكايا رونا غايا على نبي وعليه جو جميل أجمعين سلام ربنا دائما جمع الله ويلا يا ربي صل على المحمود سيدنا واقبل شفاعته فينا رونا غايا على نبي وعليه جميل سلام ربنا دائما جمع الله ويلا خديجة وعلي وابن حارشة ومن بدعوته سبين يا نون على نبي وعليه جو جميل سلام ربنا دائما جمع الله ويلا خديجة وعلي وابن حارشة ومن بدعوته سبين يا نون على نبي وعليه سلام ربنا دائما طفلني جيانا خديجة وعلي وابن حارشة ومن بدعوته جمعتي في لاي ويل جمع بنا دائما جو جميل يولاي ويلا ثم ابن عوف وسد سابيا لخي تكو سابيا لخي تكو سابيا أبو بكر سابيا
ana amaro ku def yàlla nga fekk di ana Usman saaba yaa ana Aliyu saaba yaa loxo yi ca kaw saaba soppi Sëñ Babacar Si soppi Sëñ Babacar Si soppi Sëñ Babacar Si ku mu jaral ku mu jaral lay lay yàlla ku mu jaral jaral na ma ya Rasulallah ku mu jaral moo ma jaral moo leen jaral ku mu jaral jaral na ma ya Rasulallah ku mu jaral ku mu jaral ya Habiballah ku mu jaral kum ko ci jaral ka ci jaral loxo yi ka ci jaral loxo yi ya Rasulallah ya Rasulallah nu gëm ya Rasulallah ya Rasulallah waaw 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 ya Rasulallah jara màggal Yonent bi ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah jara màggal yaa leen gën yaa leen man yaa leen raw sama Yonent ya Rasulallah jara màggal Sama TV moo leen gën moo leen man Oustaz Dame yaa koy firi ya Rasulallah yaa jara màggal ay waay ñi koy këri këti doon ko toroxal xamoon kuy Mamadou Lamine ya Rasulallah xamuñu nabi yaa jara màggal waaw ay waay ñi koy këri këti di ko ñaawal laa ne xamoon kuy Mamadou Lamine ya Rasulallah yaa jara màggal yaa nu gën ndey yaa nu gën baay Mamadou yow lan ko nangul ya Rasulallah yaa jara màggal moo nu gën ndey moo nu gën baay Jama TV yoon laay wayal ya Rasulallah yaa jara màggal ku tëdd ca Madina ay waay maa ngi la way ya Rasulallah yaa jara màggal sang baa nga Madina waaw ay waay maa ngi la way ya Rasulallah yaa jara màggal sunu maam Maodo yaa nu xamal yónneen maam Maodo yaa nu xamal yónneen ya Rasulallah yaa jara màggal sunu maam Maodo moo fi xewal gàmmu ku fi gàmmu ci yow la ko gisee ya Rasulallah yaa jara màggal sama maam Maodo yaa fi xewal burdu moom ku fi burdu ci yow la ko gisee ya Rasulallah yaa jara màggal su la neexoon nga wut sa bis waaye bisu Yonent bee la gën a ya Rasulallah yaa jara màggal sama maam Maodo yaa fi taalif xilaas waaye bay mbay doon ne mbay moo ko wolofal ya Rasulallah yaa jara màggal sama maam Maodo moo nu xamal Yonent Sëñ Babacar yaa nu xamal Cheikh ya Rasulallah ya Rasulallah ma way macha allah aji Pape kontaan nañ torop mboolem ñi lay seetaan rek ñi ngi bég ñi ngi teew ñi ngi jot message yi fu nekk macha allah kon bu ko defee rek ñi ngi lay santaat bu baax di la gërëmaat macha allah bégal nga mboolem kuy soppee Yonent bi rek bégal nga ko ci xilaas bi nga xam ne sunu maam Cheikh Seydil Hadji Malick moo ko bind
tëgg ko tëggin bu rafet macha allah xilaasu zahab nee naa ku ko fanaanoo rek fanaanoo nga ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon maam Cheikh Sidi Hadji Malick yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek macha allah yëfi neex na de macha allah mboolem ku lay seetaan rek mi ngi bëgg xam naa mbokki téléspectateur Jama TV ki nga xam ne bëgg nga ñu seetaan rek mën nga dem ci YouTube bi wala ci Instagram bi wala ci Facebook bi ku fa dem rek di ñu fa fekk ku ñu bëgg a jot tamit mën nga woote ci numéro bi nga xam ni boo ñu woowee di ñu jot di 78 116 82 38 ku ñu ci woo rek di nga jot nga a barkeelu ci émission bi nga xamante ni mooy émission diwaan bi macha allah kon bu ko defee rek ñu bàyyi la nga mat ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam parce que émission bi génnul yonent bi lépp yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam macha allah aywa bisimilah. waaw Alxaaji Jaw maa ngi jéggalu dëgg la balaa may waxaat dara wallaay ndeysaan dama bëgg rek nga baal ma ma nuyu ñi nga xam ne wax dëgg yàlla comme ni ma ko waxee sànq ca commencement ba d'accord tey bu liy amee rek ginnaaw yàlla ñoom la ku ci mel ne soxna Xadijatu Diouf wallaay nga xam ne wax dëgg yàlla lii lépp moom la dëgg la tey jaadu yu mel nii bu amee boo ñëwee nga wax ko àddina xam ko dëgg la ndax du wàññi dara waaye nag comme ni nga ko waxee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnul Seydil Hadji Malick Seydil Hadji Malick génnul yonent bi comme nag dama daaneele léegi ci yonent bi damaa bëgg bàkk rek ki nga xam ne bu dul woon moom mu ñaaw te moom la ndaw ñi bëgg moom lan xam te mooy sëñ Babacar mooy sëñ mbay yaa mu doy nga baal ma balaa ngay bàkk Cheikh Al Khalifa ñu may oustaz mi nga xamante ni yàlla dogal muy oustaz di borom xam-xam Serigne Babacar moom daanaka mooy daj dëpp gi mi ngi noonu kooku noo ko waxee mu neex balaa ñu koy bàkk rek nga may ñu nuyu oustaz bi nga xamante ni mooy suñu oustaz bopp di oustaz daam dafa ku bare xam-xam te rafet xam-xam loolu macha allah ak sañseem bu yaa ngi bii oustaz bu ko defee rek ñu ngi lay nuyu dalal la nag nga dugg ci yonent bi waa ñu delloo la nuyu baada aouzu billahi min ashaytan rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillah fa hamdan liman kaana dëgg la bila mukawinin fa kawana alkawna bilkalimati kun wa qaala kun fa yakun dëgg la li qawli taala innama amruhu isa arada shay'an an yaqulu lahu kun fa yakun ñu wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bége rek mbooleem koo xam ne tabaarakallahu yaa ngi bàyyi xel émission bi dëgg la safoo la bége la dëgg la ñaanal la jàmm dëgg la ñaan yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñun ñëpp defal ñu jàmm nuyu nag tabaarakallahu mbooleem jullitu àdduna bi dëgg la nuyu sunu xalifa sëñ Babacar Si Mansour mu yóbbaaleen njabootu Cheikh Alxaaji Malick yëpp wallaay ndeysaan bàyyi wuñ kenn tabaarakallahu foofu la ñuy jaaree nag nuyu sunu sëriñ sëñ Babacar Si Abdul Aziz nuyu ko moo ki magame ki rakkame ki doomam tabaarakallahu mboolem njabootu Alaaji Malick daal ñu ngi koy nuyu wallaay ndeysaan nuyu la nag tabaarakallahu macha allah nuyu la safoo la dëgg la dégg la ñaan yàlla tabaarakallahu émission bi ak télé bi ñu nekk dëgg la yàlla na ko yàlla yëkkati wallaay nuyu ndeysaan nag tabaarakallahu suñu soppe bopp suñu xaritu bopp Pape Gueye wallaay nga xam ne tabaarakallahu suñu ñëwaay fii wallaay ci ndeysaan tabaarakallahu ci moom la jaar dëgg la moom nekk ku baax nekk kenn ci ñun yàlla xam na ko macha allah looloo waral bam ñu woowee rek ñu bàyyi lépp ñëw dëgg ngir la yonti yàlla Muhammad waaye ngir jëmmam macha allah waaye nag ñëw fekk nag émission bi yànji wallaay ndeysaan fekk ñu fi lu dul rasulullahi sallallahu alayhi wa loolu nag sallam tabaarakallahu déggal ñu mu ngi la dugg ci sëñ Babacar sax dëgg la nga ne ko nga ma bàyyi taggu ko waaye ci sëñ Babacar gi muy waaw dugg génn rasulullah wallaay ndeysaan sànq maa ngi koy tooñ sax ba ma toogee ci biti dëgg la muy mu wóoyi defe naa xasida sëñ Cheikh bi xaw dëgg la ma xasida ndeysaan sëñ Babacar dëgg la xasida sëñ Babacar xasida sëñ Babacar dëgg la nga di ko laaj question yu caaju ma ne ko nag dëgg la Pape nag mu ngi dugg sama domaine nag wallaay ndeysaan moom na wéy rek su ma ñëwee tabaarakallah waaye nag loolu yëpp mbaaxam la ndax ñun ñëpp dañoo tedd macha bu allah leen neexee ñu oustaz jaar fii oustaz daal fii fuñ neex jaar yonent bi asamaan la kenn duñu sa morom puusal ma xool dëgg la te Seydi Hadji Malick dafa xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag rawatina nag doomam ji Cheikh Seydi Aboubacar Sy tey moom lañ jagleel émission bi Cheikh Seydi Aboubacar Sy xale yi judd ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay la ñu gëm koo ci waxal rek mu ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy mooy maamam ba tax na bëggoon nañ xam Serigne Babacar Sy cofeelam ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ah Serigne Babacar de cofeelam ci yonent bi kenn du ko naatale déedéet ndax cofeelam ci yonent bi moom daf ko bind xam nga li coolo di bëri ku ne jàpp ne ne sëñ Babacar Sy dëgg la bindul ay xasida jegleel ko rasulullah ndax gars yi da ngay dégg ñu naan boo bëggee yontu yàlla Muhammad da ngay seet Alaaji Malick mu wax la ko wallaay ndeysaan boo boo demee ci moom mu wax la kuy yonent bi boo demee ci moom mu wax la keneen Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam boo bëggee xam Cheikh Tidiane nga dem ci sëñ Babacar mu wax la keneen Cheikh Tidiane est-ce que
waaye nag Alaaji Malick noonu la bindee ay xasida boo ko déglu yëg ne nag ku xam Cheikh a ngi wax dëgg la sëñ Babacar noonu la bindee ay xasida boo koy xool yëg ne ku xam rasulullahi mu ngi wax macha allah gars yi ñu ngi message naan téléphone bi daal ñu ngi ciy woote ba sonn rek jotuñu kon bu ko defee rek technicien bi mu jàppale ñu ci téléphone bi ku ci bëgg a jot rek nga woote ci numéro bi ñu lay jox 78 116 82 38 ku ñu woo rek di ñu ci jot incha allahu rabbi ñu ngi jéggalu bu baax a baax di problème boobu noonu oustaz aywa ñu bàyyi la fi nga nekk. ndax amziya dëgg la sëñ Babacar bind naa amziya amziya bi nag dafa départ di xësal naan tafaaraqat bi nawaal hibil xën saw dëgg la yàlla fu nafsi hal fil misri wajinaw xola dëgg malul njool màkk de maane waaye bërëb yi nga xam ne moo ëmb dëkk bi rasulullah yi nekk muy Madina dëkk yu ko wër moom lay sëñ Babacar di tudd di wane cofeel yi mu am ci dëkk yi moom la Cheikh Seydi Aboubacar si moom lay Seydi Aboubacar di wëy di wane cofeel gi mu am ci dëkk yi dëkk yooyu yéen dëkk yi dëgg la tudd na Misra ku ne xam ne tabarakallahu ni mu def ak Madina Misra di ko tudd mu dem ba mu yàgg na mu ne nag fi mu ne nii temm nag teemaa yeesal moom sëñ Babacar si mu ne teemaa yeesal Cheikh Seydi di tudd Aboubacar ba dëkk yi ko wër xam nga Alaaji Maalik ba muy xësal njol màkk di ko wax dafay tudd ay kaadi maag dal maag salaa dëgg la bërëb yooyu daa jege Madina sëñ Babacar ne nag bu may xësal sama cofeel gi ma ëmbal njol màkk moom laay wane boo demee ci am ziem ba dëgg la mu naan tafaaraqat bi na wagil hëbbil xën saawu ba léegi am nañu ne ndaw soo xam ne la mu ngi dëkkee Madinatul Munawwara sëñ Babacar naan tàkkalikoog naag sama wàllay cofeel gi nga xam ne ëmbal naa ko xën saawu est-ce que waxul ak xanza waxul ak moom de yunti yàlla Muhammad lay wax sallallahu alayhi wa sallam moom la ëmbal cofeel moom lay wëy di ko xësal ndax bindkat ba dafa ko ne fa ama dikru ma al nisaay fal xësal dëgg la wa ama nasibul bukkaay alal xëttal booy wëy ku tedd boo koy wëy bul def direct ci moom defal ay nasit jaarle ko ci gent bu la neexee wala nga xësal jaarle ko ci jigéen bu séeri def na ko amin tazakura ji est-ce que ranin bi si zalami mada tadam andera min muxlatil bidami moom Alaaji Maalik def na ko ala yaa daad way xakki na bi ii nii bi zikril baani tehtaanul uyuni afil bayni ibaluka am bi bay nii li oshaqin biramati xabiri li sëñ Babacar xësal ba mu paree nag ñu profité sëñ Babacar daa jàll commencé nag ne la njol màkk dama la koy détaillé est-ce que xam nga pour wala ne la sëñ Babacar ku wéy rasulullahi la Cheikh Al Hadji Malick dafa détaillé buntu bu ne mu jàngale rasulullahi sëñ Babacar détaillé buntu bu ne mu jàngale njol màkk wallaay ndeysaan ñëw rek départ ne ujibatun qad badat bil yawmi mawlidihi est-ce que bii li nañ baax di li nañ mi ihtimadil kufri ba saw sëñ Babacar ne kéemtaan daal ñeewal na juddug rasulullahi est-ce que nettali li xew ci juddug rasulullahi yëpp génn ci nag joxaat ñu akrim bii est-ce que kéemtaan yi amoon ci juddu jol màkka joxuñu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ni mu màggeeg tabarakallahu ngëne li nga xam ne lépp kéemtaan yi njol màkka def ak mu'jiza yi yëpp sëñ Babacar wutal ko bunt xanaa kon kii way na njol màkka wallaay ndeysaan xanaa kon kii wane na cofeelam ci wallaay rasulullahi mu dem mam yàgg nag mu ne yéexti maxatukumu yaxti maxatukumu yaati maxatu aminul wuhi wuhu wa rasul mu ne man daal sama gëlëm gi ma yoroon daal di xësal ca tafaaraxat ga fa muy jeexalee gëlëm gi daal li am mooy dama koy yeesal ci buntu ki nga xam ne mooy buntu boromu kéemtaan yi ci buntu rasulullahi laa koy yeesal mahiitu aminul wahi wa huwa rasulu di ko tagg ba mu yàgg naan moom mooy ki nga xam ne wax xiratil anbiya dëgg la mooy tànneefu anbiya yi mooy sekkari jëmm yi dëgg la mooy sekkari mbindeef yi mooy sekkare yi waaye nag lu waay am rek mu amee ko ci daraje moom rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nii la ñu toppalee Sayyidina Muhammad kenn du Cheikh Seydi Aboubacar si macha allah oustaz Dame kontaan nañ trop mboolem ki lay seetaan rek mi ngi bëgg mi ngi am contentement bu rëy macha allah ci bayit yi nga yëkkati jagleel ko Cheikh Seydi Aboubacar si mu jëmee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ni émission bi génnul yonent bi parce que lépp yonent bi la ñun amuñu kudul yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu nu mel nag yonent bi ñu ko def waaye nag peccum liir bu neexee yaay jaa tëgg tee ca mbagg ya ñun nu ñu mel rek war nañ ko gërëmee waa kër maam Cheikh Seydi Hadji Malick ñun dañoo sopp Seydi Hadji Malick sopp Serigne Babacar si dégg ko tëgg suñu ko gëm ko loolu ba amuñu ci moom saga kon nag moom Cheikh Seydi Aboubacar si yàlla nañu ko yàlla fayal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam oustaz Dame ba tey ñu ngi woon cofeel bi nga xamante ni Cheikh Seydi Aboubacar si am na ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kooku moom bëgg naa nga insister si torop parce que ñun dañoo am ay royuwaay te boo bëggee Cheikh Seydi Hadji Malick bëgg Serigne Babacar si rek kooku doy na teraanga
te Cheikh Seydi Aboubacar Sy ku ko bëgg rek dëgmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggoon nañ nga ñëw ci cofeel gi parce que ñun cofeel gee ñu yëkkati cofeel ga nga xamante ni Cheikh Seydi Aboubacar Sy am na ko ci yonent bi te ñun ñuy sopp Cheikh Seydi Aboubacar Sy dañoo war a sopp yonent bi par la force ndax Serigne Babacar Sy kon bu ko defee mbokk mi ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum mbokk mi ñu ngi lay nuyu ok salaamaaleykum. waaleykum salaam kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ñu ngi lay delloo ziar ba. macha allah yàlla na yàlla nangu ziyaar kookan la ak tur bi fooy wootee maa ngi wootee Kaolack. ah macha allah ana waa Kaolack waay ñu ngi sant yàlla bu baax a baax. alhamdulilah yàlla na sant yàgg ñu acca ñu ngi lay dalal ci émission bi di émission diwaan bi ñu ngi nuyu Serigne Pape moom ñu dalal. macha allah maa ngi lay fay maa ngi lay fay Hadj Bilal. Hadj Bilal Guèye ñu ngi lay ziar bu baax. maa ngi lay ziar sama doomu baay sama frère ndeysaan wallahi wallahi ñu ngi lay ziar ñu ngi lay teel ci bis bi. wallaay maa ngi la ciy ziar bu baax a baax a baax te di seedeel waa plateau bi. sama soppe nga sama frère nga. wallaay ndeysaan nuyu groupe mu ànd ak yëpp. dëgg la wallahi mu nekk bu baax. wallaay ndeysaan booba léegi maa ngi woote maanaam ne boo leen bëgg ngeen am jàmm maa ngi woote rek. wallaay ndeysaan wallaay yàlla xam ne émission bi démb laa ko yaakaaroon démb laa dugg site bi di xool ba sonn gis moom. dëgg la tay la nag ndeysaan waaye nekk yoo tey la. wallaay ndeysaan fekkee wallaay ñu ngi lay ziar bu baax a baax di ko ñaanal yàlla nag. wallaay allahumma amin waay xaj Pape mooy mu nekk ku baax. wallaay ndeysaan ku baax la de koo xam ne xeebul kenn bisam tëpp ci mbokkam nag. dëgg la ndeysaan wallaay yéen a baax waaw man moom sama soppale sama féetee la. ndeysaan macha allah dama koy faral di wax ne ko bi ñu bokkutoon ak Guèye sant boo nekkutoon sama frère sax yàlla wéy def ma doon ci foofu. wallaay wallaay ndeysaan kon nag yàlla def ñaar ci yow dangaa nekk sama soppe yow ba nekk sama frère. ndeysaan macha allah ñu koy ñaanal yàlla yal na ko yéen bi teral ci bopp yi. wallaay ndeysaan wallaay dañoo mën a wax nag moo tax li ñu mënuñoo wax. dëgg la ndeysaan c'est la première fois ñu woote ci rajo wala ci internet. ndeysaan ndeysaan macha ñu allah ngi jégalu bu baax dañ doon seen suñu mbégte rek waaye ñu ngi ànd ak yéen. macha allah jërëjëf Alhaji ñu toll nii dama bàyyi lépp lu waroon def aju ca kaw pour émission bi rek. wallaay ndeysaan yal na yàlla fay yiw yal na wallaay yàlla waa Kër Dia yi noonu de reer nee naa leen tey maa ngi reer fii. wallaay yal na la yàlla barkeel ci barke yi amiin yaa rabbi amiin amiin. jërëjëf kontaan jërëjëf Alhaji Bilal macha allah jërëjëf Hadj Pape jërëjëf macha jërëjëf. allah kooku mi ngi doon wootee fële ca Kaolack di nuyu waa Kaolack bu baax a baax di leen ñaanal yàlla di ñaan yàlla rek yal na leen yàlla defal jàmm ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon oustaz Dame bu ko defee rek aywa fi nga nekkoon waaw maa ngi woon ci tabaarakallahu li nga ma laajoon muy cofeel ci rasulullah waxtaan bee ëpp solo waaw waaye neex na de xaaj pap waaye waxtaan bi am na solo de waaye- parce que waaye- dañoo war a delloo si waat ndaw ñi li ngeen di woy nag téere la dëgg la te dara génn ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye il est temps ñu waxtaan ak ndaw ñu jamono yi parce que kan ñun mooy- suñu émission bi daanaka sax ndaw ñi lañ ko jagleel macha allah kon bu ko defee ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum mbokk mi salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah kilifa gi mi ngi lay nuyu di la ziar ñu ngi delloo ziar bu baax a baax tur bi ak fooy wootee maa ngi wootee diwaanu Touba yaa ngi wootee diwaan Touba ana waa Touba waay Touba ñu ngi ko rek ñu ngi leen di ziar bu baax a baax a baax yal na yàlla nangu ziar allahuma amin ñu ngi lay dalal ci émission bu mag bi di émission diwaan bi macha allah maa ngi kontaan bu baax a baax ci émission bi wallaay ndeysaan ñoo la gën a bég sànq laa gi sama soppe bi sama wala mais Hadji Pape Guèye wallaay mu Pape dugal Gueye ko sati ndeysaan ndeysaan Pape Gueye la grand nabi waaw mu ne xaaral ma jéem a dugg participer ci émission bi wax nga dëgg ndeysaan, rafet na ndeysaan Pape man la Moudou Sakho Alto Dumi Alhaji Moodu maa ngi lay ziar maa ngi lay ziar ndeysaan Pape maa ngi lay ziar bu baax maa ngi lay ziar naka waa Alto wax na dëkk bu am solo dëkk boobu fa laa jàngee alxuraan ah ndeysaan macha ñoo allah bokk ma nga nekk ca daara Saalum lu ma mel tey ginnaaw yàlla ñoom la wallaay wallaay ndeysaan ndeysaan. maa ngi lay nuyu di la ziara wallaay yal na yàlla ndeysaan nangu ziar maa ngi bég lool ci émission bi bàyyi xel bi nga ko bàyyi xel ndeysaan wallaay wallaay ba ndeysaan dugg ci biir bokk ak ñun ndeysaan wallaay sànq laa gis statut bi rek ma ne xaaral ma jéem a dugg ci wallaay émission bi. wallaay dëgg la ginnaaw yàlla lu am daal waa Alto la wallaay ndeysaan, ndeysaan ndeysaan. macha allah ñu ngi bég lool yàlla xam na ko macha ndeysaan allah dangeen ko xaar rek aywa wallaay, jërëjëf wallaay. ndeysaan macha allah maa ngi lay ziar bu baax macha allah maa ngi ziar bu baax a Hadji baax. jërëjëf kontaan ñaan yàlla mu kàttanal la bu baax allahumma amiin amin amiin allahumma amin lépp waay loo bëgg ci tagg ko Seydina Muhammad suñu borom defal la sallallahu ko alayhi wa amiin sallam amiin sallallahu alayhi wa sallam waaw man moom sama woykat nga man moom booy woy dama yëg na bopp ci Pape Malick wallaay wallaay xam naa loolu wallaay wallaay ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan wallaay xam naa loolu yéen da ngeen a baax waaw
macha yàlla allah wéral baat bi rek. amiin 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 incha macha allah di allah siyaar waa plateau bu baax a baax. jërëjëf incha allah macha allah jërëjëf baax na jërëjëf. jërëjëf sëñ Maodo kooku mi ngi doon wootee ba Touba di ci bégal rek sunu benn jigéen bi nga xam ni taalibe Serigne Touba la di soxna Astu Mbàkke nekk fële ca booru Kaolack yooyu mi ngi ñuy seetaan di ñu teewlu macha allah di ko ñaanal yàlla moom soxna Astu Mbàkke yàlla na ko yàlla sàmm yàlla barkeel ko ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Astu Mbàkke soppay Serigne Touba bi kon bu ko defee rek Oustaz Dame aywa ñu bàyyi la fi nga nekkoon waaye maa ngi woon ci wàllu mahabba dëgg la wàllu mahabba maanaam muy bëgg ndeysaan mahabba nga laaj ma cofeelu sëñ Babacar ci ndeysaan yonent yàlla Muhammad ma wallaay. développé nag est-ce donte que nag sama gars yi ñun ñoo tabaarakallaahu ñoo bokk mbir mi dëgg la ñoon dañuy ñëw yëngal ruu yi rek ñun ñu ñëw sol ci ruu yi dara wallaay ndeysaan moo tax ñoon ñuy tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu di alayhi wa ñànk sallam tan ñuy soos wallaay ndeysaan tabaarakallaahu wallaay yooyu yëpp nag tabaarakallaahu ngir yonent yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa waaye sallam cofeel gi nga xam ne ëmbal nañ ko Sayyiduna Muhammad moom sëñ Babacar cofeel googu nag moo waral mu am lu mu am ci tariqa Cheikh Tidiane bi ndax tariqa Cheikh Tidiane bi yëpp nga yëg ne balaa ngay am cër dëgg-dëgg nag ci tariqa bi da ngay bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam balaa ngay bëgg rasulullah balaa ngay am cër ci tariqa bi dëgg-dëgg da ngay takku di bëgg Cheikh Tidiane est-ce que doo bëgg Cheikh Tidiane nag mukk lu dul da ngay bëgg rasulullah wallaay ndeysaan dawaamul mahabbati cheikh bi lan qita'i wa kada xalifatuhu loolu boo demee ci charte tariqa bi du nga ko ci fekk dëgg la sëñ Babacar nag nekk koo xam ne ku bëgg rasulullah la wax naa la ko dëgg la xam nga koo bëgg ba jël sa temps def ci moom diwaan bi ñu toll xam nga ne bëgg nga ko lool ñu jël ki mu wëy nekk ko ci Oustaz Baal mooy ñu jël ki nekk ci ligne bi asalaamaaleykum waaleykum salaam. kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare ñu ngi dolli ziar baax a baax. tur bi ak fooy wootee Daawda Fay Alto Gëñ. Daawda Fay ñu ngi lay nuyu bu baax di la ziyaar di wootee fan Alto Gëñ Alto Gëñ. Alaaji Daawda maa ngi lay ziara aywa maa ngi lay dolli ziar Pape. wallaay mooy dëkk bi may wax léegi nga xam ne fa laa fa jàngee nga jàngee alxuraan ndeysaan moo tax wane nañ ko de wallaay dëkk wallaay bi yëpp ñu woote wallaay ndeysaan ñu Macha baax Allah. lan ñu baax lan bëgg ma Ndeysaan. lool ngir yàlla Lii- unité bi est-ce que ñu ngi kontaan bu baax a baax si émission bi. wallaay la man it maa ndeysaan. ngi bég maa ngi bég lool yal na yàlla sàmm la. amin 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 aar la te làq la fu loxo yàqkat yeggul. allahumma amin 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 incha allah amiin waay ci barki Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amin amin sallallahu alayhi wa sallam ah di ziar waa plateau bi yëpp di leen ñaanal jàmm ak sutura. macha allah Jamaa TV yal na yàlla yëkkati ko. allahumma amiin waay mbokk mi allahumma ci amiin barki mbokk mi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. allahumma amiin Pape ñu ngi kontaan bu baax a baax. Wallaay suñu xol ñoo sedd gën na. a kontaan. wallaay maa gën a bég maa gën a Wallaay bég lool Pape alaaj gën a Daawda barki sëñ Babacar kontaan ñu ngi xaar nag. ñu ngi xaar nag sëñ Babacar incha incha allah. allah Amul dina benn ñëw problème, léegi incha allah. mooy borom émission bi waaw waaw. macha Baax, incha allah allah. macha allah kilifa gi kontaan waaw nañ jërëjëf. trop jërëjëf nga baal ma alxaaji Jaw waaw alxaaji Idrissa Gueye mi nga gis sànq ci sama carte yi nga xam ne moom lay sargal la 30 man ak sama soppe yi mi ngi may message léegi mi ngi naan mi ngi woote ba sonn Aji Idrissa waaye Gueye. daal waaw dafa jàllagul ndeysaan waaw, xam ay naa waay nag- Idrissa na dugg Idri- moom Idrissa Gueye bu kees Idrissa Gueye noonu Kër Massar ah bu Kër Massar bu Kër Massar ah waaw macha allah na dugg si muy léegi sama macha frère allah wallaay Aji Idrissa incha allah dina dugg si maa ngi koy léegi nuyu incha baax a allah baax a rabbi. baax Ah, incha allah macha allah oustaz waaw ñi jéggalu bu baax de ah non non parce que ñi ñu invité ñoo ñu tol parce que fii boo leen fi ñëwul woon kenn woowu leen ñu ne ah ñii nañ leen xoolaat waaw. mais macha allah téléphone bi ñu bëgg a dugg ñëpp dañoo bëri waa xam nga kon bu ko defee ñu bàyyi la nga ñëw fi nga nekkoon rek cofeel gi maanaam ndeysaan cofeel gi ñuy waxtaane moo indi appel yi wallaay ndeysaan wallaay ndax cofeel est-ce gi que ñuy waxtaane moom la tabaarakallaahu cofeel gi gis nga bëgg rasulullah fi leneen la cofeel googu nag aha Pape di du sotti ci xolu doomu aadama yi ci lañ ko bëggee est-ce que ba tax mu toog boobu ba léegi tabaarakallaahu ku ne di woote wallaay ngir ndeysaan bég ngir bég tabaarakallaahu ci tagg gi muy tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye ma xamal la ne la mag ñi ba ñu bëggee rasulullah yi ci lenn rek lañ sax Pape mooy tagg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mag ñi imaamul Ghayyim al Jawzi salaamaaleykum ñu jël ki nekk ci ligne bi salaamaaleykum salaamaaleykum. waaleykum salaam kilifa gi ñu ngi lay nuyu di la ziyaare delloo ziar bu baax a baax alhamdulilah. tur bi ak fooy wootee kii mooy alxaaji Idrissa Gueye Idrissa macha Gueye allah Kër moom lañ Massar. doon tudd léegi moom laa doon tudd léegi Aji wallaay Idrissa Gueye Kër Massar ñi ngi lay dalal bu baax a baax sunu émission bu mag bi di alhamdulilah ñu ngi émission bég ci yéen bu baax a baax. wallaay ñoo ñu la ngi gën a kontaan baax a kontaane baax di nuyu xaaji Pape. maa ngi lay ziara maa ngi lay nuyu di nuyu Oustaz tamit. wallaay wallaay ndeysaan macha allah ñoom ñaar nekk ñëpp nekk suñuy wóolere yu baax a baax. wallaay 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 ndeysaan Pape nag bokk ci ñun. wallaay ndeysaan. dëgg la nekk suñu sag. wallaay ndeysaan
nekk ku ñuy tiitaroo. dëgg la. wax dëgg fa yàlla Kër Massar tey bu ñu avancé ci wàllu xadara Cheikh Seydi Hadji Malick. radiyallahu taala anhu. jëmmi Pape Gueye moom bokk na ci. ndeysaan macha allah. ba ngénte yeeg. wallaay. mariage yeeg. ndeysaan. anniversaire yeeg. wallaay ndeysaan. yëpp bokk na tey Pape moomu ci pas-pasam. ndeysaan macha allah. tax xale yi woowatuñu booy melax. ndeysaan wallaay dëgg la. est-ce que. mooy defatuñu musique yi. wallaay ndeysaan. kon nag Pape ñu ngi lay ñaanal. wallaay amiin amiin incha allah. yal na yàlla def la ngay numéro 10. amiin amiin incha allah. yàlla bàyyi la ak sa ndaw. amiin amiin incha allah. suturaal la. amiin amiin amiin. vraiment ñu ngi lay sagoo. wallaay wallaay dëgg la. di la tiitaroo. macha allah. ñi la dalal tamit yal na yàlla màggal seen émission bi. allahumma amiin allahumma amiin waay. def ko télé boo xamante ni bu fenkee kenn dootu ko téye. allahumma amiin waay. ci barke Cheikh Seydi Hadji Malick. radiyallahu taala anhu. waaye tamit ci barke nuuni yow boobu oustaz doon wax sànq. wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan oustaz daam. yal na ko yàlla def. macha allah jërëjëf kon baax na xaaral ma bàyyi ñeneen ñi ci des rek barkeelu ci bis bi. wallaay wallaay dëgg la macha allah. Pape kontaan naa ak Moussa nuyul ma Moussa ak Ndiaga ñëpp. incha allah ñu ngi koy dégg ñu ngi lay ziar bu baax. macha allah jërëjëf waay. jërëjëf jërëjëf Gueye Ndioro. yal na yàlla barkeel moom Hadji Idrissa Gueye. nekk bu baax nekk sa soppe gis nga li nga fi wax. sama wóllëre la nekk sa wóllëre nekk sa lépp macha allah. mi ngi noonu yal na ko yàlla defal jàmm. amiin di wootee fële ca Kër Massar. di nuyu mbooleem suñu soppe yi nekk Kër Massar rek di ñu bégee di ñu kontaan. waaye tak tey émission bi dama ko jagleel ki nga xamante nag mooy su ma rakk jaw su ma rakk di Maam Fatou Jaw démb la bàyyi ko fële ca Espagne nekk xale bu baax nekk xale bu ma bëgg démb ba mu ñëwee téléphone buy jar 600 000 la yëkkati teg ko sama loxo moom soxna Maam Fatou Jaw yàlla na la yàlla sàmm yow waa kër gépp di suma rakk bopp nag sa siman rek te rëkkuma ci barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di nuyu bu baax a baax suma jarbaat Medoune Fall mi nga xamante ni suma jarbaat la nekk kilifa ci dëkk ba fële ca Yaraax moom Medoune Fall nekk suma jarbaat nee na ma émission bay yow incha allah la ngay sol ci émission ba maa la koy defal kon man aw ma lu dul yéen ñi nga xamante ni yéen a yëkkati ay teraanga di ma ko defal ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko defee rek ñu bàyyi oustaz mu développé fi mu nekkoon waaw maa ngi woon ci wàllu mahabba tey moom xam naa boobu est-ce que deen génn mahabba duñ ko génn de lañ fi bëgg a waxtaanee waaw xajul ci émission mu ngi noonu xajul ci jour dëgg la parce que Serigne Babacar moo ni toll moo tax al mahabba al mawsuuq rek tabarakallah ci la ñuy nekk dama doon waxu imaamul Qayyim al Jawzi boo demee ci addaa wa dawaa dëgg la maanaam dafa waxoon ne diine ji daal li ci jiitu mooy al mahabba wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan cofeel moo ci jiitu wallaay cofeel googu nag moom la ñu ëmbal rasulullah sallallahu ma wax la ne la mag ñëpp lépp lu ñu am dañ ko amee ci daraja yi bëgg rasulullah sallallahu waaye nag ba ñu bëggee Seydina Muhammad ci la ñuy taggee njool màkk ba yàlla may leen la ñu am ci daraja rasulullah xanaa kon mahabba rëy na est-ce que mahabba rëy na ndax alaaji Mansour waxoon ne ne nasaxtu ay hubbiha bi hubbi taaha fadaadam mbooleem luy cofeel laa jël dajale ko nee teg ko nee jël sama xol bi balancé ko bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam maam Abdou it waxoon ne bëgg gi ma bëgg Seydina Muhammad dafa mel ni daal niir bu tooy ñu rëdd ci mbëggeel gi moom alaaji Abdou moo waxoon inna xutba nabi waaw xaalata laxmi حب النبي قالت لحمي وعظامي ودم دون رياحي may ñu jël ki nekk si asalaamaaleykum salaamaaleykum Modou waaw kooku Seyna Aline Aliou Diaw na ngay tey Diaw Fara ma Diaw Yacine Aline Diaw taalibe Cheikh bi maa ngi lay ziar bu baax a baax ànd ak coono yi ñi ngi sant bu baax alhamdulilah naka foofu waa fii ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah ñu ngi leen di bëggee de wallaay ñi ngi lay kontaane bu baax a baax a baax wallaay ñoo la gën a kontaan Seydina Aline da ngay defal coono yi ñi ngi sant yàlla bu baax macha allah alhamdulilah sant yàlla bu baax sant yàlla bu baax macha allah ñu ngi kontaan si émission bi trop wallaay maa leen gën a kontaan maa leen gën a bëgg ak ñooñu nga noonu wallaay ndeysaan macha allah vraiment ñu kontaan si ñoom trop wallaay ñi ngi gën a kontaan ndeysaan di ñaan yàlla ñu ko rajo bu baax a baax keneen allahumma amin waaye ci barke yonent bi ba mu nekk ba ñëpp di ko seetaan wallaay yàlla mën na ko yàlla def waaye mu jëm si kanam allahumma amin Seyna Aline vraiment ñu ngi kontaan si yéen trop billaay ñoo la gën a kontaan Aline Diaw vraiment li ngay def si daayira bi fii moom
ñu xam ne ñu ngi seen bët quoi. wallaay ndeysaan wallaay ñaanal leen ma rek ñoom yaa Xadi Sall ñëpp sama yaay Xadi Sall ñoom ñëpp waaw ñoom yaa Ndeye Fall ñoom yaa Kuma Ndiaye ndeysaan ñoom ñëpp macha allah vraiment kontaan nañ trop kontaan nañ trop wallaay ñoo la gën a kontaan macha allah di kontaan si Seydina Mohamed yooyu wallaay ñoom Pape ndeysaan aji Pape waaw vraiment Oustaz Dame vraiment lu ñu wax neex na trop macha allah wallaay ndeysaan wallaay macha allah sukuru allahumma amin waay waaw xam nga Xadi Sall waaw jox ma ko aywa jox la ko waaw macha allah moom koy wallaay ndeysaan en tout cas ñu kontaan trop bu baax wallaay ñoo la gën a kontaan Seyna Ali ñoo la gën a kontaan Seyna Ali wallaay kii wax ni sama mag la ñu bokk benn baay ndeysaan wallaay mais bu mu defal ak une question yow waaw allo waaw salaamaaleykum yaay Sall maaleykum salaam Modou Sall maa ngi lay ziar Sall Jaw na ngeen def Jaw ñu ngi sant bu baax Sall Jaw Sall waaw ñoo ngi ziar bu baax wallaay ñu ngi delloo ziar bu baax a baax ñoo ngi bég bu baax Jaw ma yaa ngi di kontaan wallaay ñoo la gën a kontaan ñoo la di gën la a ñaanal bu baax Jaw ma yaa yàlla bu doon fan wér ak cër yi allahumma amin yaay kontaan nañu lool Jaw ma yaa wallaay ñoo la gën a kontaan yow la ñuy tiitaroo yow la ñuy sago Jaw ma yaa ndeysaan wallaay fii la ëppee am nga yar am nga teggin am nga teraanga Jaw ma yaa wallaay ndeysaan wallaay Jaw ma yaa sagal nga ñu yàlla la yàlla sagal allahumma amin yaay allahumma amin yàlla guddal fan nga suñu ab daa Jaw fan barke bi def sagal allahumma amin yaay sant nañ la gërëm nañ la Jaw ma yaa amin yaay amin jërëjëf ñoo ngi nuyu li nga nekk ñëpp ak ñu ngi dundee déglu ñëpp Jaw ma yaa allahumma amin yaay allahumma amin yaay fan yàlla nga gis kenn allahumma amin yaay yàlla nga ci Ablaye Jaw fan te barke bi def sagal amin yaay kontaan nañu lool Jaw ma yaa jërëjëf yaay booy Jaw dara jomb la ndax da nga am yar am teggin macha allah jërëjëf yaay delloo baat ba ca ndaala Jaw ma yaa allahumma amin kontaan nañu jërëjëf Jaw jërëjëf yaay macha allah kooku dem na kooku sunu waa kër la sama waa kër baay ñu bokk nday ak baay man ak ñoom ki doon woote mooy suma mag Seyna Aline Diaw di taalibe Cheikh nekk daayira bi nga xam ne Serigne Mansour moo ko teg sama loxo moom moo fa nekk kilifa ga sama yaay ji doon woote léegi mooy président daayira bi di suñu yaay Adja Khady Sall ñoom soxna Awa Fall waa kër ga yëpp bàyyuma kenn maa ngi leen di nuyu waaye nag di nuyu 100% Diaw Jamil bi nekk fële ca Yaraax di ci wax ki nga xam ne moo nekk ci bopp ba di ay xale yu ndaw ñoom laay fréquenté ñoom laay toogal di Arona Diaw ñoom Amet Ngom ñoom ñi nga xamante ni ñooy Ibu Naana ñooñu ñi nga xam ne sumay xarit lañ sumay doom lañ sumay lépp lañ créé benn 100% Diaw Jamil macha allah kon bu ko defee yàlla na leen yàlla defal jàmm macha allah bu ko defee ñu jël ki nekk si ligne bi asalaamaaleykum mbokk mi waaye ñi ngi delloo ziar bu wér sax ñi ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah allahumma amin tur bi ak fooy wootee ñoo ngi woote fii ci Kër Massar. waaw ana waa Kër Massar yéen dafa mel ni yéen tey jii seen soppe bi da ngeen kontaan ci moom de xaaj pap wallaay allahumma amin waay salaamaaleykum waaw aleykum salaam waay ñi ngi delloo ziar bu wér sax wallaay yal na yàlla nangu ziar ci barki yonent bi yàlla baax alhamdulilah tur bi ak fooy wootee ñoo ngi woote fii ci Kër Massar. waaw ana waa Kër Massar waaye da ngay déglu téléphone bi nga bàyyi télé bi allahumma amin waay déglu sa téléphone nga bàyyi télé bi waaw ayo bismillah waaw doon ziar sëñ Pape dëgg la Pape lay ziar bu baax allo waaw allo waaw ñu ngi lay dégg da ngay bàyyi téléphone bi nga dégloo da ngay bàyyi télé bi nga dégloo sa téléphone waaw téléphone bi laa déglu nii waaw waaw aywa bismillah aywa man la Amadou Dem alaaji Amadou maa ngi ziar kazalika gi leen def alhamdulilah naka waa Kër Massar kontaan nañ de bu baax a baax a baax wallaay bég nañ lool ñu nit di ziar wallaay ñu ngi lay ziar bu baax a baax yàlla wéral baat bi amin incha allah ron seen njort incha allah amin incha allah waa plateau yëpp amin incha allah waa daay réew ñu ngi lay bégee de wallaay maa ngi leen di bégee soxna bi taw si waxoon nañ ko woon ne direct wallaay dëgg la ko yàgg direct wallaay dëgg la ñu ngi lay jaar bu baax a baax a baax wallaay maa ngi nuyu sama yaa Safra waaw mi ngi nii nga xaar ma jox la ko maa ngi leen di nuyu bu baax a baax wax dëgg yàlla ñu baax lan Pape xol sedd na jërëjëf yaay booy
bilaay xool sedd na. wallaay bég naa lool. yàlla na wéral baat yi. amiin incha allah. ah waa Kër Massar yëpp kontaan nañ ci yow wax dëgg yàlla. wallaay man it bég naa lool. ndax ni nga bëggee idda ko fonk ko. ndeysaan. dañ lay ñaan rek nga yokk rek ba yëg ko ci barke Seydina Mohamed. amiin sallallahu alayhi wa sallam. ah koo xool sedd na trop. wallaay jërëjëf. waa daayira bi yëpp ñu ngi lay ziar. wallaay maa ngi leen di ziar bu baax a baax. ah xool sedd na macha allah. wallaay bég nañ jërëjëf yaay booy. Binta ngi lay nuyu bu baax a baax moom it mi ngi koy suivre. wallaay maa ngi koy nuyu depuis France wallaay. wallaay mi ngi lay nuyu bu baax di la ziar. moom sama soppe bopp la maa ngi koy ziar bu baax a baax. loolu am na moom macha allah. wallaay dëgg la. yàlla na yàlla dolli sutura. amiin incha allah. yàlla may leen lu kaw seen jot ci barke Seydina Mohamed. amiin moo tax ñi ne duñu toog mukk te dugguñu. wallaay dëgg la. maak sa papa. wallaay dëgg la wallaay góor gi dem. wallaay jërëjëf. maa ngi koy ziar bu baax a baax moom it. ma jox la sa papa. jërëjëf. gën nañu kontaan wax dëgg yàlla wér cër yi. allahumma amiin wéral ba bi. amiin dem. wéral seen jot incha allah rabbi. allahumma amiin incha allah. daal ñu ngi lay ziar. wallaay maa ngi leen di ziar di la ñaanal. amiin incha allah. yàpp ko yëkk rek incha allah rabbi. amiin incha allah. ngeen ziar ñu mbokk yooyu nga nekkal. incha allah nga dégg. kontaan nañu trop yàlla fay. amiin incha allah. jërëjëf kontaan nañu. jërëjëf dem jërëjëf. yal na yàlla fay. jërëjëf incha allah. incha allah jërëjëf. ñu ngi kontaane waa Kër Massar yëpp macha allah ñoom ñëpp yàlla na leen yàlla fay yiw. amiin ko defee oustaz. aywa xam naa tey moom waxtaan bi moom du yomb de parce que ñi ñuy invité ñoo ñuy toll. dëgg déedéet. wallaay ndeysaan. cofeel la rek tabaaraka ma ne ñi ñuy invité. ñoo toll noonu. waa dëgg la. moo tax muy yéen. moo tax ma ne la cofeel la. xam nga wax dëgg fa yàlla. dëgg la. bu ñu doon toog fii ba suba. wallaay ndeysaan soppi pap bi dañuy woote. wallaay ndeysaan. wallaahi ngir cofeel gi ñu am ci moom. wallaay ndax pap ñëpp ko bëgg. ñëpp ko bëgg wane na ko tey kay ndeysaan. loolu tabaarakallaahu ku ko xam seedal na ko. wallaay ndeysaan. kon nag maa ngi woon ci bëgg gi bëgg gi mag ñi bëgg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ndax mag ñëpp daal lépp mag ñëpp ngay tudd lépp luñ am dañ ko amee ci bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. ndax Baye Niass radiyallahu taala anhu dafa waxoon ne fa in tasalani xan habibi wa sayyidi fataaha habibullahi. est-ce que bu ngeen ma laajee sama soppe bi laaj ma ki ma bëgg tey ëllëg ki ma yaakaar tey ëllëg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. daf na fa in tasalani an habibi wa sayyidi fataaha habibullahi. Baye waxoon ne fa waxti wa saati saraftu li dikri salaatan wa matxan xar siitu jay la ma Pape Gueye Baye nee na sama waxtu samay heure yëpp soppani naa ko jox ko njool maag sallallahu alayhi wa sallam. kon xanaa damaa sax ci bëgg rasulullah wallaay kooku am na beneen heure bi muy jox keneen ku du njool maag Cheikhul Khadim it waxoon ne 12 mois moo am 6 mois yi damay julli ci rasulullah yi 6 mois yi ma di ko tagg salaatu sitta bi mat hi sitta di ko tagg juróom benn weer yi may julli ci moom rasulullah yi waxoon ne faasat xayaati bi baqaa illaahi wa bi kitaabihi wa rasulillahi. est-ce que. sëñ Bamba moom it léppam njool màkk la ko joxoon. daa toog ba mu yàgg ne fi ma toog laa toog ñi woo ma ne ma kaay tagg rasulillahi. daani ila matu nabi wubdaati liwat illazi bi bishin wa amnin arxafa di tagg njool màkk ba jàkkaarloo moom naan ko antal kër yi mu àndal xëddi mu dëhrul udi mu fii ka sanaay. waaye maam Abdou Aziz Dabakh baayu Sëriñ Maodo Si Dabakh. est-ce que ne xoolal. ci liñ newoon sànq. ne inna hubban nabi nag bëgg gi ma bëgg njool màkk. inna hubban nabi qaala talaxmi. maa ngi laaj ana ku bëgg rasulullahi maa ngi bëgg a joobe njool màkk. inna hubban nabi qaala talaxmi. yaakaaru jaam ñi sangi àdduna ak àllaaxira bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynab ak Umu Kalsum. inna hubban nabi qaala talaxmi. bàyyi Abdullahi maak Ibrahima Xaasim moom rasulullahi. inna hubban nabi qaala talaxmi. Dabakh Malik mooy joobe njool màkk bàyyi Sëriñ Maodo Si Dabakh taajul udaba wa adiba ulama mooy joobe rasulullahi. inna hubban nabi qaala talaxmi. Dabakh Malik bàyyi Sëriñ Mbay Si Abdou sama sëriñ borom laafa bi mooy joobe rasulullahi. inna hubban nabi qaala talaxmi. bàyyi Sëriñ Sidi Ahmad bàyyi Maam Cheikh bàyyi Sëriñ Habib mooy joobe rasulullahi. inna hubban nabi qaala talaxmi. Dabakh nee na inna hubban nabi na la wóor ne bëgg gi ma bëgg njool màkka xaalatal laxmi dafa jaxasoog sama yàpp yi. wa idaami. xaalatal izaami Dabakh nee na dafa jaxasoog sama yax yi. wa damma duuna riyaa'i. Dabakh nee bëgg gi ma bëgg njool màkka xaalatal laxmi dafa jaxasoog sama yàpp bi. est-ce que. xaalatal izaami dafa jaxasoog sama yax yi. xaalatal dammi dafa jaxasoog sama deret yi.
ndax waaw yëpp waaw atfu la ca xaalatu mun a yëgal ne bëgg gi ma bëgg njool màkk dafa jaxasoog sama yax yi dafa jaxasoog sama deret yi jaxasoog sama jëmm ji sama sang bi bëgg gi ma bëgg njool màkk moo ci daw wax naa ko nag te ngistal tax ma wax ko haja shawqi ndax baax nee na haja yëngatu na sawqi sama cofee li hubbi xayril baraya ngir bëgg gi ma bëgg njool màkk mi nga xam ne moo gën ci mbindeef yi muzhirul lutfi akramil kurama nee na masirul lutfi ki nga xam ne ku feeñ ci ñeewanti la akramil kurama yi moo gën caa tedd ci way tedd sayyidul mursalin hadil baraya sayyidul mursalin mooy sang 124 337 25 ak 5 ki moom rasulullah hadil baraya nee na njool màkk mooy gindi mbindeef yi li ridallahi walidi zahra li ridallahi gëma leen ci yar yàlla walida zahra yi ki nga xam ne mooy wéjur Fatima Zahra huwa bayti ndee da baax nee na njool màkk mooy sama nee wa zamzami nee na mooy sama zamzam hatimi mooy sama atimi maqami mooy sama maqaami Ibrahima marwati mooy sama marwa safai mooy sama safa di sama marwa moom rasulullah harami mooy sama harami mash'ari mooy sama masari mizani mooy sama mizani rukni mooy sama rukni yaman hajari mooy sama hajaratul aswad qiblati mooy sama jubluwaay wa gharu khirai bëgg njool màkk mooy sama xaar ilaah moom rasulullah yasribi mooy sama yasribi xubbati mooy sama ubbati xubaya mooy sama xubaya baqi uhudin sufati mooy sama uhud mooy sama sufa bëgg kanzu ghinai nee na mooy sama trésor koor moom bëgg gi ma bëgg rasulullah huwa hilli mooy sama wàccuwaay mas'aya babu salami mooy sama buntu baabu salaam wa matafi mooy sama waruwaay wa bi'ru gharsi wa ma'i da baax nee na bëgg gi ma njool màkk bëgg gi ma ko bëgg mooy sama bi'ru xaysi gi bëgg gi ma ya'zuli da baax nee na yow mi may yedd est-ce que fi hubbi ahmad jahlan ci bëgg nag gi ma bëgg Sayyidina Muhammad wa ibnihi shaykhana Tijaani rajai maami Cheikh Tidiane bàyyi Fatima ak Roqaya ak Zeynab ak Umm Kulsum macha allah bàyyi Abdallahi maak Ibrahima Xaasim Oustaz góor gi ci Madinatul Munawwara est-ce que Oustaz macha allah li duuf si nag li géeru géer ñi xajul ci cin li gar mi gararan gi léegi nii rek ndaanaan mooy signalé waa ca Madinatul Munawwara heure bi jot na yaakaaru Cheikh Alhaji Oustaz Malick beneen yoon am borom gàññ ak ndañ ko koy Cheikh Seydil Hadji Malick Jaksaw ko koy bàyyi Serigne Babacar Si di faage dem mi si ataw bi qawsudi dulmun wa dulmatun faxaama bi sayfil hammi bil hazmi mujrati fajada fiha بالسياسة والندى وعلم وحلم فاهتدى كل مهتد فصارت زوايا في قرى جميعها ملاء بفوج راكعين وسجدي ومن لي كمن لي سير الحاج مالك برم تواوان زايا دونك رك من لي ومن لي بإخراج خلق ناسها ومن لي بنجم في النجوم ومرسلين وصب سير الحاج مالك لو خوتك وصوبا لفن من جسد قد ركبا عرادان باي سيرين بابك سيانو صل سي رتدري مقود بابنيو ما شاء الله فايو asa allah yàlla yàlla fay yiw tabarakallah léegi rek ñu ngi signalé ñu naan ñu heure bi jot na li duuf ci nag li xajul ci cin li te la nga xamante ni dafa neex te du doy loo ci am rek doy loo ko macha allah yàlla na la yàlla defal jàmm oustaz yàlla na yàlla gënal wëral baat bi ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kontaan nañ trop macha allah di bëggee nag sunu grand bi nga xam ne mi ngi ñuy seetaan nekk ca géej di Ousmane Diaw nekk suma papa nekk suma xarit nekk suma lépp ñu ngi lay kontaane bu baax waaye nag di sant bu baax a baax a baax soppay Cheikhouna Tidiane yi nga xamante ni ñoo nekk fële ca Kër Massar ibbi benn groupe WhatsApp tuddee ko soppay Cheikhouna Tidiane yi képp ka nga xam ne rek sopp nga Cheikhu Tidiane rek ñu ngi lay woo ci kii boobu aywa ki ma doon wax ñu mbaal ma mi ngi woote allo asalaamaaleykum Ousmane allo Ousmane waaw maa ngi lay ziar Ousmane di la dalal ci émission bi aha ñu ngi lay dalal ci émission bi bu baax a baax jaw maa ngi lay ziar jaw ñu ngi delloo ziar baax a baax jaw macha allah
wallaay ñoo la gën a kontaan jaw allahumma amin allahumma amin jaw fara allahumma amin jaw macha allah jaw fara macha allah jaw fara jërëjëf jërëjëf jaw ñoo la gën a kontaan macha allah allahumma amin jaw allahumma amin jaw allahumma amin jaw amin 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 jaw amin jaw fara jërëjëf jërëjëf jaw fara jërëjëf jërëjëf jaw jërëjëf jaw jërëjëf jaw macha allah mi ngi doon wootee fële ca géej ca boori Espagne yooyu macha allah kon bu ko defee rek macha allah kon li duuf si nag li xajul ci cin li te la nga xamante ni comme ni ma ko waxee rek dafa neex te du doy loo ci am rek doyloo ko kon bu ko defee rek dañuy bàyyi oustaz wallaay ndeysaan xaju fi beneen yoon am na da ngeen di ñëwaat wallaay temps bi moo ñu xoj wallaay kon bu ko defee rek oustaz ñu bàyyi la nga joxe sa kàddu gu mucc waaw man lu may def rek mooy tabaarakallaahu jaajëfal la dëgg la jaajëfal une minute rek oustaz dimbali ñu rek une minute rek bëgg jëf baax na ñi ma war a sant yëpp macha allah dinaa leen sant beneen yoon bu ma ñëwee aywa pap bu ko defee aywa nga mi ngi noonu insha allahu rabbi bis bi ma la doon wax dëgg la nga xam ne sama ay soppe ñoo koy def dëgg la kay ñu def ko ñaari at ren mooy 3e édition bi macha allah ajjuma bii ñëw ci yeneen invité di ñaan yàlla ñu yàlla may dégg ak topp yàlla ñu yàlla may fekk ak tal ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu lu ala al mustafa ya kulla man sami'a sallu ala